asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, suñu ziar ñu ngi koy teg rek ci loxoy suñu kilifa muy sëriñ Maam Mor Mbàkke rek bu ko defee mu mel ni rek day ziar bi day jàll ci njabootu sëriñ Tuubaa yépp ñi nga xamante ni ñoo fi nekk. ñuy ziare itam ki nga xamante ni bi na suñu kilifa la itam di sëriñ Abdou Zakor Fall, kon moom itam mu jàllale ñu ziar bi rek ci mboolem mbokki jullit yi, rawatina itam ci waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall. ñuy ziare itam kilifa yi nga xamante bi na ñoo fi daje ñëpp, muy daayira yi di association yi, waaye itam suñu kilifa yi maanaam Sénégal nga xamante ni bi na ki leen fi teewal jël na ay kàddu léegi muy waa ambassade bi. kon xam naa yu ci bari duñ ci dellu ndax temps bi dafa xaw a xaat, te itam sëriñ bi wax dëgg yàlla ñëpp ñi ngi xaar maanaam ay kàddoom ni mu ko baaxee defee rek. ñuy sant nag bu baax a baax ñëpp, xëy na tudd ñëpp day xaw a jafeñ, waaye ñu ngi sant ñëpp rek. suñu sëriñ itam muy sëriñ Bousso bi di imam, moom tam ñu ngi koy sant bu baax ci kàddu yi ak taxawaay bi nga xamante ni bi na mi ngi ko taxaw ngir sàmmoon teeg li nga xamante ni bi na ndigal luñ ko joxoon la ngir mu dundal l'islam ci njaboot gi nga xamante ni bi na ñoo nekk fii. li jara sant yàlla nag mooy ñi ko jox ndigal loolu rek jox nañ ko ki ñu ko war a jox, ndax yenn saa yi mën ngaa joxe ndigal am ci lu ca sooxe ndax dafa fekk ñañ ko digal xaj na am nañu leen ko gën a jekku. ñu ci sant bu baax a baax a baax ñu fi jël kàddu ñëpp ba ci sëñ Balla mi nga xamante ni moo fi mujjee jël léegi itam ñëpp daal ñu ngi leen di sant. xam naa liñ doon wax rek njàng bi ci kàttanu suñu borom ginnaaw mooy li gën a nekk farata ci ñun, muy njàngum xale yi, waaye itam mag ñi nga xamante ni bi na xaj na am na lu leen xaw na fët, maanaam lu ñu fàtte, wala ñi nga xamante ni bi ne dañoo bëgg a dabu, ñu xam ni am na fi ñoo xam ni loolu moo leen fi bàyyi ngir jàppale leen ci. loolu itam ci kàttanu suñu borom liggéey la boo xamante ni bi na ñoo ngi ci nekk di ci xalaat, di ci waxtaan ngir mu gën a jàppandi. ñuy ñaan rek sëriñ bi mu dolli ñoo ñaanal ba li nga xamante ni bi na moo ñu xaw a gàllankoor rek ci maanaam kër gi fii, muy autorisation boobu nga xam ne moom lañ doon xaar, te mën nañ ne sax daanaka mi ngi ci cat li, waaye du tere itam ñuy sàkkuwaat ñaan bu baax rek di gën a leeral nit ñi itam, mbokki jullit yi, ni kër gi ñu bari dañoo jàpp ne dafa tëj ba dootuñu fi ñëw, waaye kër gi tëjul, ndax ñi nga fay daayira dimanche bu nekk di fa def ay kuréel, maanaam di jàng itam alxuraan, di fa daje, di fa sottante ay xalaat ngir luy gën a jàppandi liggéey bi. kon kër gi tëjuwut, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. di ñaanaat itam ci mbooloo mi ñuy gën a góorgóorluwaat rek, xam ne kër gi ñu bari xaj na ci yu mel nii rek la ñuy mën a gisante te nekk ci dëkk bi. wax dëgg yàlla bu ñu sañoon ñuy ñëw ci kër gi, ndax loolu moom moo koy dundal, ak itam li ci war ñu ciy jàpp, nga xamante ni bi na mooy tax kër gi li ci war yépp ñu koy man di wéyal, maanaam ci charge yi daal, ndax mu gën a leer. ndax kenn ku nekk xam na ne dëkk bi dafa bokk ci dëkk yi nga xam ne ci bi ne ci Europe ñoo ci gën a maanaam cher ay mbir, kon nag taalibe yi rek ñoo ci mën a jàpp. leen ci soñwaat baax ci njàngum alxuraan mi itam xam nañ ni ay jafe-jafe amoon na ba daara yu bari xaj na tëjoon,
waaye nag ay pexe am na ci kàttanu suñ borom comme ne ko sëñ imam bi raxe wax rek sëñ Bousso terewut ñi ngi mën di jàngal xale yi ci maanaam internet bi distance loolu moom mi ngi ci ñoom Serigne Abdou Aziz ak daara yi nga xamante ni bi ne yëpp itam ñoo jàpp ci liggéey bi ñi ngi ci wax dëgg yàlla di ci def liggéey boo am solo xaj na ndaje mi nag comme niñ ko waxee rek temps bi dafa xat moo tax xale yi ñu taamu ñu jàng ay saar yoo xamante bi ne yu gàtt la waaye am na ci ñoo xam ni sori nañu lool nga xamante ni bi ne yàlla mën na leen dimbali balaa yàgg ñu mën a jeexal maanaam wàcc loolu lu am solo la kon xam naa ci gàttal rek lépp luñ fi waroon a wax rek wax nañ ko ñuy balu àq nag ñëpp li nga xamante ni bi ne moom la ñuy tëje rek mooy ñu gën a jàppante ànd te yàlla rek a tax ndax nit ki moom lépp loo xamante ni bi na ma nga cay sóobu rek te yàlla taxut du ci mas a am ndam ak lu coow la bari bari nag du ci mas a am ndam kon ànd te itam li ngay def yàlla rek tax dafa am solo ànd nag yombut ndax li tax yombut faaw ñu muñalante ndax doomu aadama dafa am na ko suñu borom mooñe ba nga xamante ni bi na ñaare genn mat gi dafay xaw a jafeñ kon nag li nga xam ne daf ñuy maanaam dese ba yenn saa yi njuumte di am loolu faaw ñu koy jégalante di ko balante ndax ab xoolkat rëyul benn rëy boo xamante ni bi na maanaam mën nay denc lu bari ndax bu fekkente ni bi lu ñëw ñu garder ko ci xol bi bu yàggee xol bi day fees ak ay maanaam mbir yu bari bu boobaa mën na ko gàllankoor te itam ci lu baree bare ndax nit ki moom mënula jóg mukk ni dama bëgg a àgg ci yàlla wala tegu ci yoon wi nga xamante ni bi na moom la suñu borom digle ngir ñu tegu ci ba noppi nag boole ko ak ku la tooñ maanaam nga téye ko ci sab xol nit ki nag maanaam fi ñuy tëje rek mooy yenn saa yi comme ni ñu koy waxee rek mën na def loo xamante ni bi na sax xamul ni maanaam tooñ na waaye bu ñu jiitalee muñ rek tey jéggalante rek yàlla mën nañoo